yi duggoon ci dossier bi nee nañ ñoom génn nañ ca ba set maanaam daal bàyyi nañ. ndax daal dañ leen a wax ni Azoura wérul comme wérul nag ñoom génn nañ ca dossier boobu yi. waaw am na solo son yi bu lii moo la war a firndeel ni la ñoom ba léegi ni ñuy doxee ay affaire manipulateur la. ñoom ñoo ñu génn ci mbir mi ñu ni ñoo duggoon ci mbir mi. bu fekkee ni ñoom ñoo pelante woon ba tax ñu arrêté Azoura ci vidéo bu yàgg jekkaat jekk daal ni comme que xamuñu ko woon jéggal nañ ko. wala retiré nañ pelante bi. loolu yaakaar naa ne affaire manipulateur la ak it affaire yi yàqal yoon liggéeyam. ak it wan ni yoon ci suñu disposition la nekk te yoon nekkut ci seeni disposition. effectivement ndax bu fekkee ni for nañ vidéo bu yàgg rek daal di dem kalaame yoon daal di arrêté kooka ñu demaat ba ci biir ñu ni nañ ko bàyyi ndax daa retiré nañ pelante bi ndax wéru kon yoon it bañ koy pelantee ñoom war nañu def ay gëstu ba xam kii wér na wala wérul. jar na arrêté wala jërut arrêté wala. te man yaakaar naa ni fi mu toll nii bu fekkee ni waa APR rek lañ wax ne ñoo pelante tax ñu arrêté ñi war nañoo mën a ñëw taxaw wala war nañ leen a éditionné laaj leen kañ la saaga bi kañ la nangam ñoom it ñu wax. mais waruñoo jékki rek daw génn saako yi ba pare bëgg yaakaar ni lii ñuy wax ni dina topp Azoura ni Azoura ab dof la te loolu du ko topp. loolu mënut a topp Azoura. waaw kon nañu xam ne daal. lii ñu dem liñ ko ji ñu dof mënu koo topp. mënu koo topp c'est que ñoom bëgg nañ nag mu topp ko moo tax ñaan génn nañ ci kii beeg génn ñu ci affaire yi mais daal sooy nañ respecté sunu yoon yoonu réew nañ leen respecté. ñoom yoonu réew it nañu respecté maanaam li nga xamante ni ay ndax nit ñi dañuy fontoo léegi yoon ngañ ga lay nañu pelante la nga sëqat ñu pelante la. waaw mais yoon moo wax nañ doxee noonu. non Assane man su ma la tooñee yoon nee na bul fajal sa bopp. nga sooy ñëwal ba ci fii nga déposé jox yoon. non dafa am loo xamante ni xam nga daf koo jërul daal bu njëkk problème day am ci chef de quartier bi ngeen jëm bu fekkee ni amul nit ku baax ku nekk sa koñ ba wala bu fekkee amul nit ku baax ku nekk sa société ba ku ci man dara ki nekk société bi dana ko lijjanti su ko mënta lijjanti ki nekk ci kër gi dana ko lijjanti bu ko mënta lijjanti chef de quartier bi dana ko lijjanti su ko mënta lijjanti nag ngeen ànd dem ci yoon. bu ngeen demee te fi ngeen di njëkk a yem mooy poste de police ba wala ngeen dem ci brigade ba mu ñu lijjanti leen buñ ko mënta lijjanti ñu doog a jàll mais fi ne nii gars yi ngànj ga lay na ñu ngi tribunal lañ war a taxaw ngànj ga lay na ña nga war a taxaw bu ñu taxawee ñu bàyyi leen. ma ne yoon jot amut dañuy war a nekk ci yeneen liggéey yoo xamante ni saar yaani ma maane la yii. mais yooyu moo leen fi bàyyi Assane. waaw yow looloo tax ñu jàng ko. non il faut que arrêté. pour ay nit la bu ñëwee ñu xool xam nga ni sooy xoolal lii coow yi lim fi am. Azoura nii plainte bi ni ñu jekki-jekki ni génn nañ ci. waaw du yow wërta yombe noonu. nee nañ wérul moo tax. non nañ taxaw. ñoom ñi ko plainte nañu taxaw Azoura taxaw. waaw. ok nañ taxaw. d'accord du yomb neenu de. macha allah jërëjëf sa mbaxana mi luy solo si tey sa kii bi. weer yi luy solo si tey. weer yi. tuuti si kanam na leer. waaw weer yi ñuul yi moom gëj naa jikk. sama weer damaa réer amoon naa fukki weer léegi. benn yii xaari ma ko sàccoon. safar laa sax ma ko jaa ko sàccoon. feeñ. xam nga. man sama weer yi xamu fi muy réer. ay wax a ko dugal bam ni ma nga sama kër ma ne ko taalal moto bi dem jëli ko. da ko foroon. Njóogu.